bi mooy partie 5 leçon 5 ci jawharu nafis fi ñu ñemoon ñu tàmbale fii wa ay yuhibba tamuy bëgg lillahi wa ay yuhibba tamuy bëgg shaxsan jëmm lillahi ñeel buur bi dil anaami kay boroom xéwal wa yubxida tamuy bañ laxoo ñeel ko laali xutaam dit poñe wa ahbibi tamuy bëgg al mumini aji gëm ji li imaan ñeel gëm yàlla na ñeel gëm yàlla wala tuba xëy yi tamuy bañ al kaafiri kéefér bi li kufraan ñeel weddi mu ne kuy bëgg dangay bëgg ngir yàlla rek waaw dangay bëgg jëmm ji ngir yàlla rek waaw waaye tamit soo koy bañ danga koy bañ ngir yàlla rek waaw tamit booy bëgg jullit bi danga koy bëgg ngir ne moom dafa gëm yàlla kon booy bëgg jullit danga koy bëgg ngir ne moom maanaam gëm yàlla rek ci nga koy bëggee waaye tamit booy bañ jullit booy bañ yéefar danga koy bañ ngir weddi yàlla waaw kon booy bëgg jullit danga koy bëgg ngir lim gëm yàlla sooy bañ na ngay bañ yéefar bi ngir weddi yàlla waaw wala ata doonte dikk ne nekk ci yow bil jinaaya ci ak tooñ daaka googele jullit zaaka jullit bi lay wax waza ak boobele yéefar bil maala ci alal ji jël kifaaye boroom doy mu ne donte jullit bi dafa ñëwoon ci yow di la tooñ danga koy bëgg rek ngir bëgg gi mu bëgg suñu boroom waaw donte tamit yéefar bi dafa ñëw di la jox alal joo xam ne alal ju mat sëkk la alal joo xam ne alal ju ne gàññ la limit danga koy weddi ndax danga koy bañ tamit nga ndax weddi gi mu weddi yàlla waaw donte wala ata ileek bil jinaaya daaka wada bil maali dil kifaaya jullit bi lim ñëw ci yow di la tooñ ak lu mu metti danga koy bëgg ndax tamit danga koy jéggal ndax ndax gëm yàlla waaw bu dee yéefar bi dafa ñëw tamit di la jox alal danga koy weddi danga koy bañ ndax weddi gi mu weddi yàlla bu ay yekkoon tamu nekk amina di aji digle biru sudi ci ak njub wanaahiyan tamuy aji tere li nusxati ñeel ak laabir xan diddi wala sawaan dangay nekk di digle ak njub dangay tere lu bon waaw laakin na wante moom laa ñeel ko salaat suruut ñetti sart zakara wax na tudd na ko fi charin ci way wi saasama fi charin ci saraba seexu na suñu sëriñ almaxiit ka aji peeg xam-xam anaytu maa ngi jublu fil jawaasi ci dagan ga wala wujub ak warga fa xaaka jàppal addaha seen lim ala tartib ci toftale ga ay lim ci jublu ay yekku na tamu nekk aalim di aji xam bil munkari ci lu bon loolu wala sa moof den déet muy aj bijji li char ñel aw ak bër ba gën a màgg ne kii tere kii digle te muy tere na nekk li muy tere na nekk loo xam ne lu mu xam la waaw te tamit tere gi nga ko tere du nekk tere goo xam ne su ko teree dana bijji aw ay su ko leera naa ñi li muy tere su ko teree pare moom mën na cee loru wala ay mbokkoon loru ci wala waa dëkkam loru ci kon li gën mooy mu bàyyi ko tere ko waaw waaw ñaar sart yooyu waaye yeggoon te mu nekk ba tey xaadim bi aji kattan moom kii tere na nekk koo xam ne ku am doole la ci li muy tere dul amri borom digal xala isaarati ci dindi bi xëyri nukkri ci lu ak wedd tamit na nekk koo xam ne ku am kàttan la ci li muy tere nga xam ne su ko teree pare dara mën na ko ci bañ a fekk ci loolu moo xam ne mooy tere na ko daal ñetti sartu yooyu mooy kii tere ndax xam li nga xam ne moom la tere waaw ci li nga xam ne moom la yàlla wax ci li ñuy tere ñaareel ba mooy mu nekk koo xam ne
maanaam du bijji ay boo ko teree ba pare na nekk loo xam ne maanaam du la indi benn jafe-jafe waaw waaw ñetteel ba da nekk koo xam ne ku am kàttan la ci li muy tere maanaam bu ne def leen ñu def bu ne bàyyi leen ñu bàyyi waaw te kenn du ci am sikki sàkk kon foo nañ yemale vidéo bi ci beneen vidéo kon leen wax ngeen abonné te partage vidéo yi dana ci am solo waaw jërë ngeen jëf bu beneen vidéo